Référence TV, la chaîne de l'innovation. Salaamaaleykum sëñ bi salaamaaleykum maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay maa ngi tudd Aïta Ndiaye madame Tall maa yore stand de jeu déco moom laa exposé fii d'abord dama leen di remercier ci opportunité bi ñu ma may pour ma exposer sama marchandise yi. Voilà, marchandises comme ni ngeen ko gisee nii jouer xale yi ñoo fi nekk garçon comme fille à tout âge également am na ay bagages ay cadeaux pour parce que yëpp cadeau la décembre lañ nekk am na également ay cadeaux pour les grands am na ay coffret garçon coffret dame voilà am na aussi décoration pour maison chambre voilà ak ay parfum thésaurier de rien voilà di remercier waa Femme de Valeur rek ci opportunité bi ñu ma may pour ma exposer sama marchandise yi. waaw comme yi dama andi un peu de chaque article comme yi rek laay jaay benn bu ci nekk laa andi exposer ko comme ça gars yi gis ko quoi voilà. Là nous sommes à Dieuppeul rue 13 lañ nekk magasin bi mi foofu Dieuppeul rue 13 en face clinique Croix Bleue suñu numéro téléphone c'est le 77 811 83 32. Bon message bi lenn dong la mooy gëm sa bopp. Parce que nit ki gëm sa bopp lu mu la mayoo rek leneen du la ko may nit ki da ngay gëm sa bopp xam ne yow yaa war a mën a defaral sa bopp bañ a wéeru ci kenn bañ a xaar kenn dénk lépp la ko suñu borom rek nga gëm sa bopp boo tegoo si yoon bi rek suñu borom da lay jàppale. dañu jéem a entreprendre comme GIE Femme de Valeur day dooleel jigéen ba ma leen di invité à ce que aussi ñu rejoindre GIE bi parce que mine de rien GIE bi dina leen jàppale. financer leen dooleel leen ba ñu mën a def seen petit commerce parce que lépp loo gis ci petit lay commencer te petit commerce ba affaire bi di gën a am dara voilà. Bon à peine depuis 2 ans à peine 2 ans depuis 2 ans laa commencé à entreprendre di jënd jaay bagage joué yi xale yi laay dem commencer di bégal xale yi mooy suñu Lego moo nekk ne ci ginnaaw mooy Sapi Shop. Sapi Shop faites plaisir aux enfants mais également faire plaisir aux grands cadeau la rek voilà depuis 2 ans ñu ngi ci kawam. waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu ngi ci sant yàlla bu baax parce que yàlla mi ngi ñuy jàppale depuis boobu quoi voilà merci. waaw di leen remercier yéen bu baax ñu ngi leen remercier vraiment allez merci beaucoup allez au revoir. Référence TV, la chaîne de l'innovation.